war nañoo teggiinu ak yàlla, war nañoo teggiinu ak ñin bokkal pénc mi, waaye war nañoo teggiinu ak suñ jëmm ji. foofu loolu mooy lépp teggin mooy loolu. naka la ñuy teggiinu ak yàlla mooy da nga koy sóoraale foo toll, xam ne foo nekk loo roq-roq bëtam mi ngi tega ci yow. jaamu yàlla yii mu la sant nga fexe ba nga defe ko na nga ko mane te sax ca ak yéene ju sell. ak yàlla moom mooy rek lim la sant nga di ko def. moom ñun mënuñoo jariñ yàlla dara, mënuñu ko wàññi dara, waaye li nu war suñ digg ak moom mooy lim nuy doye fii munu andi ñu ne ci ba kere mënu fii jële, muy di ko jaam comme teggi ni nit war a njëkk sàmmantal mooy teggi ni yàlla, mooy nga jàpp ne yàlla mi la fi indi daa bëgg nga di ko jaam. kon teggin yooyu moom lañu war a jiital, foofu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mbokk yi bu ndigalul yàlla jotee gisatul dara, gisatul kenn lu dul la yàlla santaane. loolu moo tax bu julli ma saana jot gisatul kenn. barki démb maa ngi nettali discours bi Sëñ Tuubaa daan def bu weeru koor masaana teru, nga xam ne def na ko njaareem luy tolloog fukki yoon ak juróom, muy fukki at ak juróom yi mu fi nekk yu tegale weer. at mu jot moo koy defal boppam te du ko defloo kenn, te këram amoon na ay doomi soxna, amoon na ay ñu am xam-xam ñu mën a wax, waaye bu wax ak taalibe yi desee du ko waxlu te kenn du ko jottali, moo koy waxal boppam. discours boobu nga xam ne moom la daan def ci terutal weeru koor mooy buñ jullee gee ba noppi bala moo dugg ci biir day waxtaan ak ñi julli si doog a dem, waaye waxtaanam du weesu weeru buur bi ñëwati na. képp koo xam ne liggéey bi nga yoroon ci kër gi mën nga koo boole ak koor gi fa lillahi hamdu sukru nuurun ala nuurin, waaye koo xam ne liñ la santoon ci kër gi mënoo ko booleeg woor, santatuma la dara fekk koor gi di jeex. Sëñ Tuubaa kon ndigalul yàlla la jiitaloon. loolu it mbokk yi jar naa bàyyi xel, ndax ñiy jaxase ak a jaawale ci ñun bari na, ñiy jaxase ak a jaawale bari na. jaxase nag sëkkanut, nit ki daa war na jar xam li muy def, ndax waxtu wi temps bi day dem. suñ dund gi bis bu nekk wàññiku na ci, te ku sa dem jot nga dem, doola jeeg xel meeg lépp day wàññiku, da ngay dem ba dootoo man dara. kon bi ngay man war ngaa fexe ba li ngay def nga di ko sellal te di ko def ngir yàlla. kon teggi ni ñu war a njëkk a jiital mooy teggi ni dox suñu diggante ak suñu borom. ni ñuy teggee noo ak suñu borom mooy lim nuy doyee fii ñu ne ci ba kere nu fiy jóge wala ba kere nuy tële. ñi nekkal ci penc mi nag nii la ñuy teggi noog ñoom, dañoo war a moytu tooñ, waaye ku la tooñ nga jéggal ko ngir yàlla, waaye yow itam ngay moytu tooñ. mbokk yi ku mel nii kan moo ko dul xajoo, koo xam ne du tooñ kenn te ko tooñ mu baal la. noonu lañu war a nekk ci suñ biir. mu des nag benn teggin, mbokk yi suñ cër yi nu yàlla jox, suñ cër yi nga xam ne mooy fàggu jëf, aljawaarihu saba, suñu cër yi nga xam ne ku dugg àjjana moo la fa dugal, loo def ci cër yi moo la fa dugal, ku dugg feneen loo def cër yi moo la fa dugal. cër yooyu dañ ko war a waggar, dañ ko war a sàmm, dañ ko war di ko toppatoo ba mu bañ a ruur, suñu yoxo yi, suñu gët yii, suñu nopp yii, suñu làmmiñ wii, suñu biir bii, suñu tànk yii, suñu pëy mii, dañ leen a war a sàmm ba buñ ruur. kon ñetti yi boo fexee ba matale ko yow yaa nga ca yoon wa. sàmm teggin yi nga war a sàmm teggin yi nga war a am ak say cër ak sa yaram wii, ndax cër bu ci nekk daam lu tax yàlla bindal la ko. boo ci bëggee guddal demal ci Munawwirus Sudur la del manasil wa inda dur,
Sëñ Tuubaa jàngale na fa loo xam ne bunt bu nekk wutal na ko ab cër bu nekk wutal na ko ab bunt wax ca wax ju ama am solo ju jot a jot boo fa demee da nga xam ne sa yoxo yi ak sa tànk yi ak sa cër yi lu ñor sun borom la te loo ci def dañ koy bind bu ëllëgee danañ la ko won kon nag ki teel fexeel ba sàmm teggin yi nga war a sàmmoonte ak say cër kon teggin weesuwut ñett yooyu yi nga séq ak yàlla muy li war sa diggante ak moom nga di ko matal yi nga séq ak ñi ngay dundal pénc mi muy ngay moytu tooñ tey jéggale teggin yi nga séq ak sa juróom-ñaari cër yi fàggu jëf mooy nga fexe ba benn cër du ci ruur mooy def lu yàllay bañ yow yaa leen war a sàmm kon ci foofu Cheikh Ahmadou Bamba bàyyiwul benn ruq Sëñ Tuubaa ma ngi nuy jàngal boo nekkee ci mbooloo noo fay nekk boo nekkee ci mbooloo am na ñoo xam ne muñ toogee ña ngay jóoti ña nga yor dara di ko faw rek ñuy yëngal dara loolu nag limaale wuñ ko ci ay teggin Sëñ Tuubaa nee na wa in tujaalis man yakunu akbara minka fala tadhak hada tabassuma wa fi lkalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni kun saakitan xata yuhaawila kalaam minka fa xaatibhu idan xadra almaraam fa innahu aladabu fastaamil bihi fi xaqihi xiina isin wantabihi wa in jafaaka faxtamil jafwatahu wa in hafa faltasturan hafwatahu lu jafee ngi nii ku lay doye dal ku lay ñàkk teggin ba noppi nga di ko baal di ko jéggal di ko won mbaax loolu mooy ku yaru noonu lay def ku yaru doo ko tooñ mukk ba jot ko ndax dalay jéggal te day seet àq yàlla mi la bind nee na boo nekkee ci mbooloo ci ab jataay nee na nga néewal say ree waxuñu nag kenn waxul bu kenn ree dafa baax daa bokk ci nit waaye mbokk yi ree ak maanaam yeneen yi bokkut koo xam ne yaa ngi bàyyi xel yu bari yu ne ci àdduna te ñu war koo sóoraale muy dee ak bàmmeel ak siraat ak yooyu yépp ku koy bàyyi xel am na noo xam ne dooni ree xàqtaay nit ñi di ko dégg ba say bëñ feeñ reewu nitu yàlla reewu kuy sóoraale ëllëg du weesu muuñ moo tax mu ne ada tabassuma muuñ lu gën a xorom boo ko gisee walla ñu wax la ko bul weesu muuñ loolu yaakaar naa ne ñun war nañ caa jàngaat ñun bu ñuy ree dañuy ree ba ngoon suñu tànk loolu nag du teggin te it du ak nite boo dee waxit nga bàyyi xel ka ngay waxal nam la soree nekk fii di wax ak kii ka ne fële di ko dégg loolu du yëfi ku yaru toog ak nit it defe na yaa war a wax jataay bi lépp ba mu jeex ku war a wax yaa ko tontu bu kenn waxut nga wax loolu ba tey du nite moo tax mu ne wa fi lkalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni toog ak mbooloo rek di wej-weji nee na loolu rafetut boo toogee ci mbooloo na nga dal bu fa amee ay toogaay bu fa amee ay toogukaay bàyyee ko mag ña faaw am fa ñu la mag bàyyee ko mag ña te booy toog na nga toog fa mbooloo ma am bul jéggi nit ñi te boo toogee bul toog di mel ni kuy seetaan cinéma di xool ñépp déedéet koo mënta ñàkk ko xool dee ko sàcc di ko xool ndax léeg-léeg nga war a xàmmee nit waaye nag waxuñu la nga toog di nga toog topp rek fu ne nga xool fa loolu boo koy seet wax dëgg yàlla nit maanaam ak nitoo di ko la gën a jege toog di ñammi toog di juuti toog di xàqtaay toog di wax rek loolu ëpp naa def loolu du yar loolu duy teggin
léegi-léegi yàlla léegi-léegi jamono boole la ak koo xam ne dafa yaroo sagoom xaw a xamadi xaw a ñàkki teggin léegi-léegi mu jëfalante ak yow noo xam ne yellut nga xam ne day da lay tooñaale waaye bu boobaa na nga ko won jikkooy sang moo tax mu ne wa in jafaaka fahtamil jafwatahu su la dee xeeb boo toogee ku lay xeeb ku lay ñaawal ku lay doyadil nee na baal ko da ngay dem ba baale day nekk sa jikko da ngay dem ba sab xol day féex waaye bu fekkee ku la bëgg a merloo rek nga may ko bunt loolu ba tey baaxut ci nit baaxut ci kenn rawatina koo xam ne yow yàlla moo la yitteel nee naa sun murit gi baatub laahi lañ bëgg ñu tegal ñu ko ci muridullaahi lañ nun muridullaahi nag am na yu ko war a yitteel